bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain bokk jëlee di des wa ana ci jotaay ni dimbali ko borom bi di jàng téere bii di laamiyatu chanfara mooy qasidatu chanfara googu aju ci adab ak luga ni Shamsuddin ibnu Malik tey di sunu jotaay juróomeel bi muy dooree ci baytub fanweereel bi ak juróom benn fi mu waxee wa tashrabu as'arin qatan qudu ba'dama salat qaraban ahna'uha yan ñi dañuy def ahsha'uha tatasalsalu mu ne wa tashrabu day naan alqata përëntaan yi piccum përëntaan am picc la moo xam ne day xaw a xuun moo tax mu ne alkudur mooy aji xuun mooy koo xam ne daa xaw a ñuul xaw a jëm ci duum taal xata mufrad mi xataatu la xataatu ci taal am picc la moo xam dafa gaaw te mën a gindi ko lool ci àll yi wax nañ ne àll lu mu ruqe-ruqe ak lu mu lëndëm bu naanee dana mën a delluwaat fa mu jógee wër ak lu mu sori sori te bu bëggee naanaat mën naa ñëwaat dafa mën a gindi ko ci àll yi dañ ko melale ci seen way wa tashrabu day naan alqata picc printemps yi alkudur yi aju xuun dañuy naan asaar yi samay desit xam nga waxoon ne moom chanfara ku gaaw la moom lay wax fii wax ne day njëkkante ak picc printemps yooyu ca ndox ma bu ko defee gaawaay gi ngaay tax na ñoom picc ya dañuy ñëw gannaawam buñ ci ñëwee aw deseem lañu naan man mu ne wa tashrabu day naan alqata picc printemps yi alxudri yi aju xuun asaar yi samay des bandama salat ginnaaw bi mu rañaanee mooy bu ñu doxee ci guddi gi xaraban ngir sàkku ndox te fekk boobu ahsha'uha ay baljetam tata salsalu ña ngay kàddu ña ngay yuuxu ngir xiif bu metti am na ñu def tamit ahna'uha mooy ay jawaanibuha ay wàll asaar jam suuru la suuru mooy aw desit ci ndox la ëpp luñ koy jëfandikoo wala nga ne moo ci cosaan sax waaye des na ko jëfandikoo ci leneen lu mel ni aw ñam des na ko jëfandikoo tamit ci ne suuru ayshin ay baqiyata aysh comme yaa waaridan suura ayshin kulluhu kadirun anfaqta safwaka fi ayyaamika al-uwwal comme ci ni mu nekk ci laamiyatu ajam li tuxraa asaar fi bi dana cee wax saara mu nekk maanaam baqiya ismu fa bi nga ne asair xaraban nag dañ naan xariba yaqrabu xaraban mooy koo xam ne daa dox wuti ndox nga xam ne digganteem ak ndox ma doxu guddi la nga defee alxarab tamit day nekk sayrul layli waaye nag li wir di xëddi nga xam ne da ngaa fas yéene naan suba lañ tuddee alxarab mu ne xamantu yittewoo naa man chanfara wa hammat ñoom itam picc yi ñu yittewoo wopte dar naa ñu njëkkante wa asdarat ñu yor seeni laaf wa chammara tawogu faaritun aji jiitu min nii ci man mutamahilin koo xam ne kuy def ndànk la neen damaa yittewoo jiitu leen ca ndox ma ñoom itam ñu def loolu yittewoo dogu pour jiitu ma ñu daal di njëkkante ma njëkkante ak picc yi ñoom itam ñu daal di yor seeni laaf xam nga seen bu waaw seen naaw gi day gën a gaaw waaye nee na ki jiitu sax daa mel ne jëmm la joo xam ne ci man la bàyyi ko nga xam ne loolu waxinu arab la waaye ne moom ki jiitu ci man la bàyyi ko loolu nag ni mu ne jiitoo moom metti rek moo tax mu waxee noonu loolu ñu tuddee ak tajrid ba pare ànd ak loolu moom da doon def ndànk mutamahil la woon ku doon def ndànk la mutamahil mooy koo xam ne aatin amrahu ala tuadin wa anaat li wusuli mu ne xamamtu yittewoo na wa hammat ñoom itam ñuy too war na ci alquran wa laqad hammat bihi wa hamma biha udkuru ni'matallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum moom nag fi'l bi hamma dana ñëw nekk laazim dana ñëw nekk mutaaddi
boo ne hammahu sabqu wala nga ne hammatil qata bi sabqi yëpp mën naa nekk. wa hammat ñi yittoo ñoom itam mubtadanaa ñu njëkkante wa asara ñu yoor wa sammarat woogu faaritun aji jiitu yoo xam ne min nii ci mën la bàyyi ko mutamahirin koo xam ne koy def ndànk la. nee na fa wallaytu ma dëddu anha walis déeg boobu ñu doon naanee waxita ñoom picc ya takk bu ñooy këpp li xaqurihi ñeel dewndeem ja dewnde mooy barab bi nga xam ne kii jukki ci teen bi fi lay taxaw nga xam day nekk barab boo xam bu tooy lay doon ndax bu jukkee rek ndox bi dafa daal di tuuru wala sax ñu am ñu wax ne mooy fa mujj ca déeg bi nga xam ne gëléem yi buñ naan see far ñu taxaw. waaye te ñoom takk bu ñëwee këpp li xaqurihi ñeel dewndeem ja yubashiruha dana jonjo ak moom zuqunun ay daaji sikkin min haa ci ñoom wa xawsalun ak ay rokk. nee na moom day naan ba wëlbatiku bu ko defee picc yi door ak si ñoom bu ñëwee nag fekk dew daja mooy fi ñu taxawoon di naan foofu la ñuy ñoom foofu la ñuy naanee ndox mi tuuru foofu la ñuy naan bu ko defee ñu jël seen sàll yaag seen daaji sikkin ya dugal ko foofu di naan. xawsal mufrad mi xawsalatun la dañ koy wax ab jox ci mel ne ñu nekk ci ginaar yi wala ci picc yu mel noonu fi nga xam ne mooy nekk seen doq yi noonu. mu ne fa wallaytu ma daddu anha walis leen waxiita ñoom takk bu ñëwee këpp li xuri yi ñeel dew ndeem ja yubashiruha dana jonjante ak moom min haaj ci ñoom zuqurun ay daaj sikkin wa xawsalun ak ay rokk ka anna waxaha mel ni coowam la xajiratay ci yaar wàllam ya wa xawlahu ak la ko wér adamimun ay mbooloo lañ yoo xam ne nuzzalu mooy wàcc lañ min safrin qabaa'il bokk ci way tukki giir ñi nee daal buñ ñëwee ca la wër dewnda ja ak ci ñaari wàllam yëpp seen coow li daal nam bare ñoom picc yi daa mel ni mboolooy tukkikat yoo xam ne dañoo wàcc ci ab barab di noppalu seen coow la na muy bëree seen coow li ñoom printemps yi bañ accès noonu la doon nuroon. xajara tey mooy ci ñaari wàllam yi te mufrad mi xajaratun la moom nag ismun li naaxiya bépp côté rek ma ne soo ko tuddee xajara ñu koy jamoo xajaraat fada anta nahban sixa fi xajaraatihi. abwaam yi mooy ay mbooloo yooyu lim ci jul mooy mbooloo yoo xamante ni dañoo bàyyi ay nit leen doon mën naa nekk mbooloom nit wala sax mbooloom ay téere wala ay doj loolu lépp des na ko jëfandikoo baatu abwaam yi mufradan idmaamatin la idmaamatun. mu nekk ànd waxaaxa daa mel ni seen coow la printemps yi seen coow li xajarate yi ca ñaari wàlli dewnda ja wa xawlo ak la ko wër abwaam yi mboolay gëléem lañ abwaam yi ay mbooloo lañ yoo xam ne nuzzalu ne wàcc nañ min safrin qabaa'il bokk ci way tukki giir yi. qabila mooy ñoo xam ne ñu bokk benn baay banu abin waaxid la ñu tuddee qabila. bu dee chambu moom moo gën a yaatu mooy ay giir yu bëri yu daje dañuy tuddee chambu mooy peuple li tax ñu tuddee ko chambu noonu mooy li tax chambul qabaa'il ilayhi ngir giir yi nga xam ne ñoo ci nekk dañoo fasante ko. mu ne tawaafay ne dikkee nañ min shatta bàyyi ko ci barab yi teqali ko foofu daa dagg la nga xam ne moom lay meral mooy min amakini mu dagg amakini bàyyi fi shatta min shatta ci barab yi teqali ko shatta jamo shatid la mooy mutafarriq ilayhi jëm ca dew na ja wala ci naanukaay boobu fa dammaha mu tàpp leen ka ama damma comme ni muy tàppee ak waadal asaari mi mboolay sagi gëléem yi man xelul am naanukaay comme ni nga xam ne am naanukaay daal noonu lay dajale mbooleem gëléem ñu itam noonu la leen foofu ñu doon naane noonu leen dajale ñoom printemps yi nga xam dañoo dikk bàyyi ko ci barab yi fasanti ko. dammaha mooy qabadaha wa jamaaha. azwaad nag dañuy wax ne mooy ab lim ci ay gëléem loo xam dafa tàmbalee diggante fukk ba ñaar fukk am nañu wax loolu am na ñu ne it mooy loo xam ne ñett la waaye agul fukk. asaarim dañ koy jamoo sirm la sirmun
bépp mbooloo rek des na ko tuddee sirmu wa kullu ma'sharin qalil bépp mbooloo moom dafa bëriwul lool rek des na ko tuddee sirmu nga xam ne foofu dangay gis ne azwaaj da koo laafal asaarim te ñoom ñaar ñu bokk leen benn maana waaye nag dañu bokkut ay baat moo tax mu sañ a def loolu ci wuute gi nga xam ne am na ci manhal am naanukaay da naan fi'il ba nag naan nahala yanhalu ay rawiya fi sharbatil ula mooy bu fekkee dafa naan di ci naan bu njëkk ki loolu lañ tuddee nahala bu dee ci ñaanu ñaare bi ci la mën nag dañ naan alla fulaanan mooy naanu ñaare bi jox na ko mu naanaat mu ne tawaafay na dikkee nañ min shatta bàyyi ko ci barab yu teqali ko fu teqali ko ilayhi jëm ci dewnde jooju wala ci naanukaay bi fa dammaha mu tàpp leen kama damma kon ni muy tàppee alwaadul asfaari mi mboolay segi gëlëm yi man halul am naanukaay fa abbat ñu gën ndox mi ñu naan ko naan ko xam ne amul doggantal dañu naan rek mu dem fichation ci ak yaakamti ma ala ajalatin fu mu mara topp mu romb ka annaha mel ni ñoom maa subhi mbir mi ñu ànd ak suba gi rakk boon ay mbooloo lañ ay gawar yoo xam ne min uxaaba ñu ngi bàyyi ko ci barab ñu wax uxaaba mujj fii lu nekk ñu gaaw neen daal luñ naanee gën ndox la ndox mi naan ko naanu yàkkamte gannaaw ba dañoo daal di romb mel ni ay tukkikat yoo xamante ni daal waxtu suba gi lañ jug noonu bàyyi ko ci barab bu ñu wax uxaaba nekk rek ñu gaaw ci seen dox rakk bu noonu baat bi nii mufrad la waaye nag dafa amee maanaam jamo ndax ne ismu jamo la nañ ko jëfandikoo lu bare bare ci koo xam ne ku war gëléem la rukbaanul ibil fi'il bi nag naan rakiba mu nekk muta'addin ala wazni fa'ila uxaaba nag dañu wax ne turu benn waay la boo xam ne dañ ko mujjoon tuddee sax ak giir ci yaman wala sax ñu ne muy bokk ci ban al uzd wala azd mujj fil bu nekk day nekk ismu fa'il ci aji fala dañ naan aji fala zalimu mooy baabu góor bi dafa gaaw mooy asra mujj fil bi maanaam sariyan mu ne fa abbat ñu gën ndox ma richaasan ci ak yàkkamti su ma mara topp ñu romb ka annaha mel ni ñoo maa sufi ànd ak suba gi rakbun ak gawar lañ wala mbooloo warkat lañ min uxaafat bàyyi ko ci barab bu ñu wax uxaafat mujj fi lu nekk ñu gaaw wa aalafu ñun damay tàppoo wajhal ardi kaw suuf si inda iftirashiha fa ak laltaayam bi ahda ci mbagg moo xam ne mu dëgër la mu lunku tum biihi moo xam dana ko yëkkati sanaasinu yaxi gannaaw yoo xam ne uxalun yu wow te ñaaw lañ nga bëgg wax na rek bu tëdd jotoo amul laltaay li muy tëdd amul dara amul lal la muy tëdd mooy kaw suuf si noonu rek waccal ardu la mooy maa yastaqbilu l insana minha duna batiniha mooy kaw suuf si nii rek li ngay gis loolu lañ tuddee waccal ardu inda iftirashiha ay inda bastiha kal firash nga xam ci lay tëdd noonu rek njeganoo nag loxo boo xamante ni dana ko wax léegi bu néew ak ndawal lay doon mu ne wa aalafu damay tàppoo waccal ardu aalafu mooy anasu wa uhibbu wa aalafu damay tàppoo waccal ardu kaw suuf si inda iftirashiha fa ak laltaaya bi ahda ci mbagg moo xam ne mu dëgër la te lunku tum bii moo xam dina ko yëkkati tum bi maanaam tarfahu sanaasinu yaxi gannaaw sanaasin jamu sinun la jamu sinun quxalun yoo xam ne yu wow te ñaaw la quxal jamu qaaxil al yaabisu sayyi'ul xaal mu ne wa aadilu damay yemale mooy nag li mu ci jublu mooy damay jël sama loxo yemale ko maanaam lal ko mu nekk sama njegenaay loxo boo xam ne man xuuban bu ñu siddi la maanaam amul yàpp dafa néew lool nga xam ne que an na fa suuf saxu daa mel ni dajewukaay yax ya nga xam ne man da mel ni lu jublu conc la ki'abun dafa mel ni ay kilañ ki'ab mooy jamu kaab mooy ay testen la wala am na ñu ne ki'ab am xeetu foola moo xam ne ñi daan fo lu ñuy wax an nard ñoo ko daan def ci jamono jaahiliya dañ ci daan fo daxaha tàllal na ko wal ardu ba'da zalika daxaha laa'ibun daxaha tàllal na ko laa'ibun aji fo ko am day fo carte boobu moo ko tàllal fa yeet ñoom mustalul way samp lañ nee na daal rëyaayu ab xasabam moom lay nuróoleeg ki'ab bant yooyu nga xam dañ ko daan carte ci bu ko fekkente ne naan carte da ko yor ba samp leen noonu mooy wane daal xasabam bi bu ko sampee day mel ni benn ci bant yooyu rek wa a'dilu damay yemoo mooy damay yemale uqawwimu wa usawwi
manxuuban xasab boo xam dañ koo siddi mooy boo xamante ni qalla laxmuhu wa naqas ndax xam nga ne an naxdu rek la firi aw yàpp an naxdu wa al laxmu laha faxidaani ukmila an naxdu fihima ka annahuma baabaabu niifin mumarradin comme ni ko tarafatul abdu waxee. fusuus jama fassil la mooy multaqa kulli azmayni moom danañ wax fusuus danañ wax fisuus bil kasri fa danañ wax tamit fasuus nga xam ne wa yusallasu faa'uhu nga xam ne maanaam lu mu jub mooy boo gisee xasabam bi daal ak ni mu néewee ak ndawal daa mel ni yaxu médd yaxu xaywaan boo xam dafa médd moo xam ne moom la nuróole yax boo xam ne mi ngi ci nit kuy dund wane ne daal ndawal ga néew na lool daal wa adil damay yemale man xuudoon xasab boo xam dañ koo séddi ka anna fusuusaha mel ni dajawkaay yax ya ki'aabun ay tësën la da xaaxaa wala nga ne ki'aabun ay bant yu ñu kàtta la yoo xam ne da xaaxaa tàllal na ko laajabal aji foja foofu it ñoom mustalun way samp lañ mustal maanaam muntasibatun qaa'imatun jamono ci maasil wala nga ne maasilatun ala wazni faa'il wa faa'ila dañ naan masala fulaanun bayna yaday fulaanin mooy waqafa mu'tadilan muntasiban taxaw na ci kanam rek yemoo mën nañ ko firi kon ma des na taxaw foofu beneen yoon wala tabaraka wa taala a'lam wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain